présenter wu d'abord. Oui, man la Lo. Donc je pense que voilà. D'accord lan moo waral sa teewaay ci Calebasse sélection bu New York City. Bon ñaar dafa tax ma teew dama ñëw en tant que staff Carlou D ak Carlou ñëw aussi parce que dañ may invité aussi par un ami aussi en fait ki nga xam moo organisé affaire Massamba donc ma def fi ñaari teewaay quoi franchement. D'accord lan mooy sa xalaat ci Calebasse sélection bu New York City bi nga xam ne benn jeune boo xam ne ci banlieue la nekk ñoo organisé ko. waaw dafa am solo xam nga li may wax souvent lii mu def bu ko ñëpp di def dina am ay jéego yu bari yu yokk ci réew mi parce que lii du wàññi yokkute la quoi donc yokkute boobu mu jóge ci ñun moo gën ñeneen ñëw duñu ko organiser et puis en parlant de Calebasse dafa doon loo xam ñun ñoo ko moom ki di Calebasse fàttaliku lu bari donc l'idée est bonne et en plus aussi organisation bi ak fu mu mënti nekk it njëkkee ko Sénégal yóbbuwaat ko bitim réew defee ko fu nekk man loolu vraiment dama koy souhaiter quoi.